tontu ko daal xeet tontu yooyu nga xam ne xolam dana ci sedd du ci am dara lu koy naqari te doo ko lor ci genn wet wa xaw wit na ngay tamal al lisaan làmmeñ wa xawlal xayri waxu yiw tafus kon nga tuufu bi ci moom wa tukk fa te kon dees na la fegal ku la dayrin jépp lor li xawli sayyidil wara ngir waxi sangu mbindeef yi man kaana tàmbalee man kaana man nga caa teg la ca topp ma nga ne ci salaaba man kaana ku nekk yu'minu diggam billahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri ba di aju mujj fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw li yasmut te mu noppi ci lu dul aw yiw salla yal na dooli tedd nga alayhi ci moom rabbuhu boroomam idd maanan ci ak saxal bokk na ci teggiin nga fexe ba tamal saw làmmiñ wax lu baax ndax boo tàmmee wax lu baax sa làmmiñ lu baax rek lay wax te kon fi ñu toll la bindal tuyaaba ca lu baax loolee nga wax di la musal ci lépp lu aay te mu ne bul fàtte ne addis ba nee na woon koo xam ne gëm nga ne yàlla am na bis penc dana ñëw ñu taxawal la fay la say jëf lépp looy bëgg a wax na nga ko seet bu dee aw yiw lu am tuyaaba nga wax ko bu dul aw yiw nga daal di noppi mu julli ci yonante bi ñaanal ko yàlla dolli ko saxalal teraanga ak jàmm yaa ñu dana jublu anna minal aadaabi naka bokk na ci teggiin ya al xasanati di aji rafet an tuddiima nga saxal qadaa xaajati man faj soxlas ka nga xam ni huwa moom akbaru moo gën a mage min ko ci yow ida sami'tahu ndéem dégg nga ko yatlubuhu mu koy sàkku ka añ yatluba mel na muy sàkku man koo xam ne yursilu dana ko yónni fii xaajatin ci aajo wa min ha bokk na ca an laa yatluba mu bañ a sàkku min ko ci yow ahadun kenn shay'an dara illaa fa'altahu ndare nga def ko wa an laa taquula ak nga bañ a wax li ahadin ñeel kenn kadabta fen nga wala xulta du caagéenu wax nga xayra xaq lu dul dëgg wala kalimatan du caagéenu ab baat tusqituhu ba dana ko merloo wa in kaana ak doonte nekkoon na asxara di gën a ndawe min ka ci yow wa in qaala ndéem wax na maa loo xam ne lam ta'lam xamoo ko fa saddiqhu dëggalal ko fii ci moom faxul te nga wax ne lastu déet man kazalika ma jàppe woon noonu wala kuntu nekkoon naa a'taqidu di fas ak a jortu nangam aw laa axlamu wala man day déet may xam dalika loolu wan wa haza ak lu mel ni lii minal xibaaraati ci xeeti waxin yi al xasanati aj rafet wa awit tamalal lisaanaka sa làmmiñ an taqoola ci ngay wax xayran yiw fa qaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut wa qaala waxoon na baadu shuhara i leen ci waykat yi ne xawwid tamalal lisaanaka sa làmmiñ xawlal xayri waxu yiw tuxza kon def na la xejjal bi ci aw yiw innal lisaana naka làmmiñ yaataadu dana tàmm li ma ñeel la nga xam ne xaw watta tamal nga ko taxaataa yootu na fii kulli shay'in ci mépp mbir maa la nga xam ne sa nanta yoonal nga ko la ñeel ko fil xayri ci aw yiw wa sharri ak ay fanfuru seetal kayfa tasdaadu naka ngay dolli ko dafa ñëw ci saraa bi ne dama laa bëgg a xamal ne la bokk na ci teggin yi gën a rafet boo déggee ku la mag mu am soxla sum bëgg ku dem doxali ko nga daal di gaaw rek dem doxali ko bul xaar sax mu naa la kaay ma yónni la bokk na ci teggin nit lépp lu nit sàkku ci yow te muy loo xam ne soo ko defalee am ci tuyaaba nga defal ko te yàlla rek tax waaye nag del moytu kenn sàkku ci yow loo xam ne man nga ko te am na tuyaaba nga di ko gàntu lu amul tuyaaba daal moo mata gàntu bokk na ci teggin nga seet na ngay tontoo
ak koo mën di waxal doonte gone la bu wax mukk nga ne ko fen nga mbaa waxoo dëgg mbaa juum nga mbaa leen tontu lu naqari loo xam ne da koy naqari xolam di ca tàng ku wax daal te nga gëm ne lam wax dëgg la nee ko wax nga dëgg su fekkee jàpp nga ne mën naa doon dëgg waaye yow jàppi woo ko woon noona nga ne ko man day defe woon naa ne nangam mbaa man day loolu daal umpale woon naa ko lool tontu ko tontu loo xam ne xolam da cee sedd waaye du ci am dara lu ko cee naqari mu ne it foo toll sa làmmiñ wi dee ko tàmbal rek wax lu baax ndax hadiis ba noon na ku gëm ne yàlla lu am la te bis penc dana ñëw ñu fay la say wax fay la say jëf loo bëgg wax nanga ko teeylu bu dee aw yiw nga wax bu dee safaan ba mooy lu amul tuyaaba nga noppi ne am na waykat bu ne sa làmmiñ daal tamal ko wax lu baax kon da nga am lu baax ndax làmmiñ moom loo ko tamal rek da koy daal di tàmm mbir mu ne la nga ko ca tamal rek bu jógee ca lay daal di aw muy lu baax muy safaan ba kon nag del seet na nga yokkoo tey moytu lu lay taxa wàññiku lu lay taxa deltu gannaaw wam si na ngay dox li ajli xaajatin ngir soxla dunax tiyaalin ci ludul daagu wala puukarewu fal ixtiyaalu daagu wala puukarewu jaalibun aji ñoddee la ila nakaalin jëm ci mbugal laa taddaxakan na bul ree ak dëxra ci jenn jamono min xayri xajabin ci ludul kiimtaan wala tamil te bul jeng lil mashi jëm ci dox min xayri arabin ci ludul aajo wala takun te bul nekk mul tafitan di aji geestu bila talabin ci ludul sàkku dara fa kullu zi képp ci xamaaqatun ak ndof la naafat gog dàqonte naag adaban teggiin dafa jàll ci wax la mbiri teggiin yi mu ne la bu jóg mukk di dem te amoo soxla soo xam ne moo tax nga jóg di dem te it booy dem bul di daagoo ko wane sa bopp mbaa ngay doxe bu bokkut ak saw doxin doxal rek bu teey bu rafet bu jekk ndax dox di daagu day tax yàlla mere jaam bi te mën na caa jaari ba teg ko ay mbugal fii ci àdduna mbaa foofee ca àllaaxira mu ne it bul jekki-jekki di ree te amut lu tax ngay ree lu jar ree daal manes na caa ree waaye nag bul jekki-jekki di ree te amul dara luy tax ngay ree bu jóg tam di dem te amul senn soxla su tax ngay jóg di dem bul dox di geestu it te amul luy tax ngay geestu ndax jóg di dem te amoo senn soxla su tax ngay dem mbaa di ree te amul genn kiimtaan gu tax ngay ree mbaa di dox di geesu te amul dara lu tax ngay geestu yooyu yëpp ak ndof la goo xam ne sore naag teggin lool te mata moyu wala takshif bul wuññ maanaam bul muri abal mukk xan sara wiilika walis sa tubay fa innahu naka loolu yoo addu def na ko lim min tarki aadaabin mu bokk ci bàyyi ay teggiin waxuwa moom yuraa def na ko gis min chiyamil ashraari mu bokk ci jikko yi kees ya maanaam ñu bon ña fussaaqi xassaana ña di saay-saayi gàdd ga tudd xassaan zawil idbaari ña di waroomuk dëddu aw yiw maanaam wan gannaaw lu baax wax dar na ngay wattandiku minal kashfi ci wuññ mooy ci feeñal anil batni walis biir kazaniki nii maa la nga xamee ne bay na surratin nekk na diggante jumbax waru ko batin ak batiwoom lida ngir lii fa innahu naka loolu simatun màndarga la lil xumqi
ñeel ak ndof wal jahli akuk réer wa qillatil muru'ati ak néewuk mbañum rus al muhazzamati kadi kuñ màggal idi ngir xiya moom mbañum rus uxtu diini mooy mbokkum diine xaysu fuqidat foofi xam ne ñàkkeef na ko laa yu jëdu defu fa fekk ad diinu diine kama sabata naka mu saxe anhum jële ci ñoom mu ne bokk na ci teggiin ngay moytoo wokk sa tubéy mbaa ngay sol tubéy ju ndaw a ndaw ba noppi muy feeñ boo solee nag tubéy ju mag joo xam ne dem na ba ëmb wóom ya nga sol mbubb teg ca doonte mu ndaw la loola baax na waaye nag sol tubéy ba noppi nag wokk ko mbaa sol tubéy ju ndaw joo xam ne dara ci wóom yi mbaa ci lupp yi day feeñ loolu lépp ñàkki teggin la fekk na sax boo delloo ci àtteb fiq rek moom góor li tàmbalee jumbaxam ba ca bëti woomam moo di awraam dafa def nag ñaari xaaj awra ju ñàng-ñàng joo xam ne feeñal ko daa araam ak awra joo xam ne ñoo sib rek ku ko feeñal buntu suuf bi ak sawukaay baag la leen wër moom te awra ju ñàng-ñàng joo xam ne dana araam muy julli bañ koo sàng mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk bañ koo sàng rawante na mu jóg di dem bañ koo sàng loolu moom lu araam la li tàmbalee jumbax nag jëm si ci awra ju ñàng ji nga wax léegi ak la tàmbalee ci awra ju ñàng ji jëm ci bëtiwoom ya mooy awra ju ñàngut ji maanaam mooy awra ja gën a woyof nga xam ne moom warees na koo sàng waaye nag moo gën a woyof su dee moom dong ak yàlla nag te julliwut dañuy sopp rek mu sàng awraam ndax rusu yàlla ak ormal ko kon góor ci gàttal awraam mi ngi tàmbalee jumbax ba ci batiwoom jigéen nag moom lépp yaramam day awra ba mu des kanam ga ak téng ya kanam ga ak téng yi moom bu dee julli du leen muur bu dee génn itam wax ji nu jàpp ci yoonu Maalik te mu gën cee wér mooy sañ naa bañ a muur kanam gi ndegam regalul genn góor am ci moom fitna góor gu ne itam mën naa xool kanam nga yem ca ndegam xool nga jublu ca bànneex te it regalu ca am ca fitna kon jigéen war naa farlu ci bu dee julli wala muy génn mbaa mu nekk foo xam ne daal ab jàmbur bu góor mën naa dox ba fekk ko fa war naa sàmmonteeg sàng yaramam wépp ba mu des kanam gaag teng ya rawante ne nag mu ne damay siyaare ji mbaa mu ne day jëm ci ak màggal maa loo xam ne daal dañ cee sàkku tuyaaba loola moom war naa sàmm waaj taayam ba solo na nga xam ne moom la lislaam akuk taalube gën a taamoo ku na solo ndax bu ko defut day gàddu bakkaar moom ci boppam gàdduwaale bakkaar yi ña nga xam ne ñoo koy xool te waruñu woon a xool loolee ca moom loolu mooy àtte bi ci sharia fii mu toll nag moom tey wax teggiin ne la fexeel ba sa tubéy bu dee tubéy ju ndaw bum di feeñ na nga solu ba sàng ko bu baax bu dee tubéy ju mag itam bul ko wokk fexeel daal ba biir bi jàpp ca jumbax ba jàpp ca bëtiwoom ya dara bañ caa feeñ ndax bàyyi dara muy feeñ ci loolu daal moom ak ndof la ak xamadi la ñàkk li ñuy wax mbañum rus la mbañum rus nag mooy jikko yu tedd yi nga xamee ne ab julit akub taalibe war nay sàmmoonteeg ñoom ndax ñoom kat ñoog diine ay mbokk lañu nga xam ne fu ñu fekk sàmmoonteeg jikko yu tedd yooyu buñ ko gëstoo fekk fa diine waaye kuñ gis nag muy sàggane jikko yu tedd yooyu li ci ëpp rek ku woyof diine lay doon mu ne nag am na ay naari gànnaar yu bokk ci
gàdd ga tudd Hassan ñoom daal ñooy faral la wax seeni tubéy ak bàyyi seeni biir ak jumbax baag yooyu muy feeñ ndax ñàkk sàmm teggiin xaw woyof rek lislaam ñooñu nag bu leen roy mukk bi la yóbbaale ci loolu li ñu wax nag bàyyi naaru maanaam ñàkk sol tubéy su fekkee ne sol na mbubb mu mag rek moo xam ne dara du feeñ ca awra ja dal nay baax ndax awra ja rek lañu bañ mu feeñ kon nag ñàkk sol tubéy te sol leneen lu tal lu muur yaram wa day daldi doy wasalliman na nga nuyu xalal lësi ca ka nga xam ne xadimta dikk nga xale yi ci moom in talabata ndem sàkku nga te adduban teggiinu wa in yëkkun ndem dafa nekk min hu tukkee ci moom ibtidaas salaami tàmbalik nuyoo ba farut daxoo nanga ko delloo alayhi ci moom bil kalaami ànd ak wax mu ne nag fexeel ba boo ñëwee gaaw a nuyu ña nga fekk si te bañ a yeex bañ lay njëkk nuyu fexe sax ba jëkkee nuyoo ba dañ ko taggalool ca addis ba ne inna awlan naasi billahi mam badaahum bisalaam rawahu abu daawud bi isnaadin jayid am na addis bu abu umaamata net li mu ne ki gën a yey ci yàlla maanaam ki gën a yey ci yàlla jegeel ko boppam ndax rafetu topp mooy ka nga xamee ne day jéem kum taseel rek jëkk laa nuyu am na addis boo xam ne muttafaqun alayhi la abu hurayrata nettali ko mu ne yusallimu arrakibu xalal maashi wal maashi xalal qaahidi wal qalilu xalal kasiri am na riwaaya bu albuxaari nettali ne wa saxiiru xalal kabir maanaam ki war dañoo bëgg mu farlu bay njëkk a nuyu kay dox ak tànkam kii dox ak tànkam farlu bay njëkk a nuyu kam fekk mu toog mbaa mu romb ko mu toog mbooloo mu néew fexe ba njëkk a nuyu mbooloo mu bari ba sax gone fexe ba njëkk a nuyu mag te bañ a bàyyi ba mag di ko njëkk a nuyu mu ne nag boo sàgganee ba ka nga fekk si njëkk laa nuyu dalal di gaaw fay ko te boole ca waxtaan ak jàmmante fay ab nuyoo moom fardu kifaaya la maanaam buñ nuyoo ñaar mbaalu ëpp ñaar bu ca kenn fayee rek mu doy waaye nag bu ca kenn fayut nuyoo ba bàyyi nañ fardu kifaaya ñoom ñëpp ñu bokk am bàkkaar fardu kifaaya mooy loo xam ne rek bu ko ñenn ña defee ñëpp seen jaan wàcc bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bàkkaar fay ab nuyoo nag da caa bokk waaye nag nuyoo ci lislaam kat mooy ki nuyoo ne asalaamaaleykum bu jàllee ci wa rahmatullahi wa barakaatu baax na bu yemee ci asalaamaaleykum baax na da koy fay nag ne ko wa aleykumus salaam moom it bu ca doolee wa rahmatullahi wa barakaatu mu gën a baax kon ma des naa sàmmoonteeg nuyoo bu lislaam bi ba noppi nag door a def nuyoo bu aada mel ne jaar ci ay sant fi mu tolloogun daal mooy ne la boo ñëwee fexeel ba njëkk a nuyu ka nga fekk si mbaa ña nga fekk si boo yeexee nag ba njëkk laa nuyu gaawal fay leen te jàmmante waxanteeg ñoom wax ju tey ju rafet waxay suma saa faxtaxoo foofi xam ne saafu xante nga ak moom fa makkin dëgëralal yum naaka sa loxob ndeyjoor min yum naaxu ci loxob ndeyjooram bil mustaxsani ca lañu rafetlu wala takkunte bul nekk naa zihaha di aji nocci loxo ba xataa yakkoona mbate mu nekkee xuwa moom ëllësi di ka nga xam ne badaa jëkke na cosaan la daa nuru woon badaa mu def nag badaa rek ngir way wi teewul nag badaa feeñ na itam mën na ko fee firi bi na sin ci ak nocci xadd yabi yunu goog dana bir
idi ngir karihoo sib nañu ixtitaafal aydi këf loxo ya fi salaami ca nuyoo ba bi surxatin ànd akuk gaaw wa mitluhu am kemam la tarkul kalaami bàyyi wax mu ne nag saafuxante itam muy joxante ay loxo lu ñu sopp la fii mu toll sax dane bu dee góor ak góor na ngeen saafuxante kenn ku ne jox sa moroom loxol ndeyjoor ngeen jàppante bu dëgër mu ne nag bu ngeen joxantee loxo itam bul daal di gaaw a rocci mel ne ku ragal li nga jàpp ndax dañuy sib yàkkamte ba bu ngeen dee nuyonte gaaw a rocci seeni loxo yàggal gi loolu sax ba mu leen di tee def leneen lu baax moom jaru ko waaye nag sopp nañu daal na ngeen jàppante ay loxo ku ne jàpp loxoom bu dëgër ku ne door a bàyyi daa wax ni nag moom bul njëkk a dindi sa loxo li fekk kooku bàyyiwut bul bàyyi waaye nag mel na ne bu naree yàgg lool ba tee leen def leneen lu baax kon say boo dindi sa loxo ndax wéy ci leneen am na hadis bu Abu Daawud nettali ñu ne albaraaw moo ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa gufira lahuma qabla an yaftariqaa ñaari jullit buñ tasee saafuxante rek bala ñoo tàggoo yàlla jéggal leen ñoom ñaar ñëpp tumal musaafaxatu topp saafuxante ga bi yedday ni ci yaari loxo ya min jumlatil aadaabi mi ngi bokk ci mboolem teggin ya misla zayni kem yi le yaar wadduxute na nga ñaan la ñeel ko xanka walis yow bi xayrin ci aw yiw yàlla bii ban yow aji xellu fa innahu naka loolu mimma mi ngi bokk ci li nga xam ne yu kaffiru dana kafaara mooy dana far ak dunooba bakkaar ya dafa waxoon léegi saafu xante ci benn loxo mu delluwaat ne nag saafu xante te defee ko ñaari loxo mooy nga jox ko sa yaari loxo mu jox la sa yaari loxo mi ngi bokk ci teggin yi nga xam ne yu ñu taamu la mel ne yaar ya nga weesu muy nuyoonte ba ak saafuxante ga ci benn loxo saafuxante gi ci ñaari loxo wàññiwaale ko ca te jàpp ne day mel ni moo gën sax saafuxante ci benn loxo mu ne nag booy nuyoonte kenn ngeen di saafuxante na nga ko ñaanal te ñaanal sa bopp mel na nga ne allahumma ghfir li wa li axi hada yàlla jéggal ma te jéggal sama mbokk mi boo ko waxee ci arab ne allahumma ghfir li wa li axi baax na boo ko waxee ci làmmiñ ma nga xam itam baax na ndax mu ne loolu day tax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar loolu nag moo tolloog hadis biñ jàng léegi mu ne ñaari jullit buñ tasee saabu xante bala ñoo tàggoo rek yàlla jéggal leen ñu bañ a fàtte ne saafaxante googu maanaam joxantey loxo diggante góor ak góor moo tax ñuy wax waaye araam na góor ak jigéen ñu joxantey loxo te fekk na ab sëy doxul seen diggante maanaam kenn kadu jëkkëri ka ca des wa in turit ndem na ngaa namm du xoola baytil xayri tàbbi néegub kaneen maanaam daal tàbbi néegub jaambur fasta zin na nga diisu ahlahoo ñoñam tafus kon nga tuufu bi xayrin ci aw yiw fa in humoo ndem ñoom xad azinoo digle nañu fii zaaka ci loolee fadxul tàbbil wa illaa ndem joxewuñu ndigal farji an dellul fu naaka foofee wala tujil te bul wëndeel albasara gis ba fii bayti gayrika ci néegub kudul yow xaw fat tilaaxi xawratin ngir ragal yër awra mooy lu ñuy làq satara joj suturaaloon na ko fii ca néeba bokk na ci teggiin bala ngaa dugg néegub jàmbur nga diisoo njëkk maanaam yëglu ba xam daañu la may nga jàll si am ndéet soo séenee kenn moom da ngay nuyoo bu fekkee séenoo kenn nag boo fëggee wala nga sëqat mbaa nga yëgloo neneen rek baax na fëgg gi nag moom mat naa moytu ndax
bu dee néegu kilifa wala sax xëy na ka fa nekk daa tawat fëgg gi daal moom daa mel ne nuyoo gi rek bañ dégg mbaa sëqat mbaa yëngal dara bañ xam ne yaa ngi ci bunt bi te bëgg ngaa jàll si moo gën fëgg ga fëgg gi daal mën naa andi moom lor mën naa andi itam ñàkki teggeen boo yëgloo yetti yoon nag mu wóor la ne yëg nañ la te waxuñu dara saye boo wàññi ko xam ne dañoo toll ci tolluwaay boo xam ne bëgguñu nga jàll si de sax boo nuyoo mbaa nga yëglu te defee ne dégguñu ko man nga koo defaatati ko ba xam ne daal ñoom yëg nañu la xëy na la ubbilul rek nga daal di wàññi ko buñ la mayee nga jàll si nag ba nga jàll si itam bul sànni say bët fu la neex rek xool ndax xëy na boroom am na lu mu bëggul ku ko gis buñ la nee jàll si rek taxul nag nga daal di sañ a sànni say bët lu la neex rek xool ci néeg jàmbur boobee ndax mën naa am rek say bët tegu ci loo xam ne bëggutoon nga gis ko kon mu kàllaf moom sañu te jekki-jekki dugg néegul jàmbur te yëgluwut bañ ko ne jàll sil alquran da ko yaxal ci sóoratu Nuur ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha daañu maye nag bu kooko dee gone wala muy bëkk néegub borom néeba wala muy ku fay liggéey di mbindaan am na yetti jamono yoo xam ne mënu koo ñàkk diisoo waaye lu bokkut ak yett yooyu moom mën naa jekki-jekki dugg yetti waxtu yooyu mooy waxtu yeewute mën naa am borom néeg bi yeewoogut ba solo balaa gonee dugg wala bëkk néeg mbaa kenn na yëg lu njëkk ak waxtu digg bëccëg borom néeg ba mën naa mu summiku di noppalu waxtu wu jekki-jekki dugg wóorut ak waxtu tërte waxtu woo xam ne xëy na summiku na ba tëdd it yetti waxtu yi daal moom lu kooko jege-jege borom néeg ba di bëkk néegam mbaa muy mindaan mu fay liggéey wala muy gone it nañu yëglu rek bañ na leen jàllu si leen bu dee gone moom doonte borom néeg ba day baayam wala muy yaayam it na yëglu rek balaa dugg ndax mën naa am rek mu dugg fekk yaayam mbaa baayam ñàkk solu def yaramu neen loolu ëpp naa def moo tax alquran ne talaasu xawraatin lakum laysa alaykum wala alayhim junahum ba'dahun tawaafuuna alaykum ba'dukum ala ba'd yaani dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin an laa tamshiya nga bañ a dox illa li xaajatin dara ngir aajo fa inna minal xamaaqati naka bokk na ci ak ndof an tadxaka ngay ree min xayri xajabin ci ludul kiimtaan wa an tamshiya ak ngay dox min xayri arabin ci ludul aajo wa an taltafita ak ngay geestu min xayri xaajatin ci ludul aajo li waxoon ci bayit yi moom lay saraa mu ne bul jóg mukk di dem te amul soxla su wér su la tax a jóg di dem bul jekki-jekki di ree te amul kiimtaan gu la tax di ree bul geestu mukk itam te amul la tax di geestu ndax yett yi moom lu ci nekk ak ndof la ñàkki teggin la wa min ha bokk na ca an tahtarisa ngay wattandiku min an takshifa ci ngay wuññu xan sara wiilika walis sa tubay fa inna zalika naka loolee min chiyami fussaaqi xassaana bokk na ci jikko yi saay-saay gàdd ga tudd xassaan wa an laa takshifa ak nga bañ a wuññ maanaam bañ a feeñal xan batnika walis sa biir aw shay'in wala dara mimma ci la nga xam ne bay na surratika nekk na diggante sa jumbax waru aw shay'in wala dara mimma ci la nga xam ne
bayna surratika nekk na diggante sa jumbax wa rukbatika ak sa batiwoom fa innahu naka loolu minal jahli mi ngi bokk ci ak réer wa qillatil muru'ati ak néewuk mbañum rus waxiyate moom mbañum rus uxtu diini mooy mbokkum diine xay su fuqidat foo xam ne ñàkkeef na ko fuqide ñàkkeef ak diinu diine maxa ànd ak moom muy ca saraaba ne bokk na ci tegg yi waxiyate moom mbañum rus uxtu diini mooy mbokkum diine xay su fuqidat foo xam ne ñàkkeef na ko fuqide ñàkkeef ak diinu diine maxa ànd ak moom muy ca saraaba ne bokk na ci teggiin ngay moytoo wokk sa tubéy mbaa ngay sol tubéy ju ndaw ba noppi bàyyi ko muy feeñ bàyyi ko muy feeñ bàyyi ko muy feeñ bàyyi ko muy feeñ